ngeen def mbokk internet direct ci 28 ni nga yow di leen tag gën adna Aziz Dabala don fecc kat bu mat té ji mo ci borom ci guddi ci xibaar ñu jot nak artiste bi ñene dafa faatu ci biir appartement ak jabaata li ñu mëna japp ci xibaar ñu jotagum ñu na Aziz mi dañ ko fat bu do lo xamne bu ñaw té nak askanu pikin ak likoor frama ak gudd yu metti ndax ba lolou amé nak ñi nga xamné ñoy voisin né yek lool daari o police pois ñu o sapeur ñu mëna récupérer koor yi mu doon rek tiss du daw yaram ñu koy ñam ak jéggel su borom daal di ko jéggel waye di alerte rek di wax ni na nguur gi gëna véy ci sécurité doom adama yi ndax ñi xalaat ñi gis ni agression yi ñaaw tefi ñu gënt yok kon nak ni état gëna mëna japp ci walum sécurité ar askan bi ñi koy ñaan ci état Aziz mi nak ñu ngi ñaan su borom jéggil ko ay bakkar te yërëm ko te xaar ko aljana.